dama ne la constitution de Ablaye Wade 2001 donc ba léegi kenn changé le principe de 2 mandats. troisième mandat wu Macky du ma ci wax xam nga lu tax parce que Macky Sall ëpp nit ñi ful la en tout cas man ëpp ma ful. jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat dañ ko bind mu leer nañ. waaye li ñu ko wax mooy candidat ou pas candidat 2024 bu soobee yàlla ñoom lañ ñu amal. mais oui nul ne peut faire plus de 2 mandats de 5 ans consécutifs loolu bu ñu ko waxoon rek ñu ne bon kon premier mandat bi mooy 5 ans njëkk. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëkk te tegoo ko lu dul ni lii du ma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan daañu ko jox. man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séntu fépp ba mu des si mbir moomu. dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombkom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof Sabadombkom wolof rek. mbokk yi taamu Sabadombkom ne tafiy taataane seeni xibaar ci làkk wolof tey la alxames ñaar fukki fan yi rakkaati gàmmu atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent alxames fukk ak juróom fan yi décembre atum ñaar junni ak ñaar fukk ak ñaar yemoo ak juróom benn fukk ak ñetti fan yi lool yi saabal bind na ci xatam yi njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fes ci xëti saabal Cour des comptes di ëtt bi càmbar yoreenu gafak ak réew mi jëriñu ndefar yi wedd na dut baaraam gi ñu ko def muy xamle ne koppar yépp def nañu ko ci dencukaayu ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñaar dara ak ñeent fukk ak juróom-ñett ñu tuddee ko ndimbalu jëm ci siiwal ndefar yu mag yi ak yu diggu doomu yi mbootaay gi dajale ñi yëngu ci paj mi dooraat nañu selanglu tey ci alxames ji jàpp suba ci ajuma ñuy xamle ne dinañu gàllankoor wara bi fajuwaay yi ba ci yu ci yi sax duñu ci mucc coowul Amy Gniby ak jàmbur yi pur yi seen layookat yi nee nañu dañoo waroon a muri seen mbalaanu kiiraay ba noppi door leen a woolu bees ko deful rek duñu sàmmante ak li yoon tëral mbokk yi li mooy taxañu xibaar yi bees ko teqarñe xibaar yi day daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop saa Touba ci xarale gi soxna na ngay jàng ci loota bi ki mbokk yi dal leen jàmm ci Sabadombkom net ngeen ñuy topp waaye dañuy topp itam ci Daaru Moxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca Jàmm FM itam téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn dañuy topp ci Sa Touba TV Bambey TV Kër Ayib TV Kippaango WhatsApp bu Canal Info ñun door xibaar lu soxal ndimbalu kuwet fukk juróom-ñeent yi jëwriñu soqaliku ko ndefar yi tontu na ëttub càmbar goog ga fa kay réew mi ci ay leeral ñu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. ëttub càmbar goog ga fay Sénégal siiwal na ci altine ji fukki fan ak ñaar ci weeru décembre atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaar jàngat yi mu am ci yorinu ndimbalu Covid bi ci atum ñaari ju nekk ñaar fukk ak ñaari ju nekk ñaar fukk ak benn jëwriñu suqaliku ndefar yi indi na ci njàngatam. ngir xeex Covid 19 jëwriñu suqaliku ndefar yi leeral na ne jariñu na ci lu tollook ñaari tam ñareet ak juróomi téeméeri tam dareet ci sunu koppar ngir am juróom benni tam dareet ak ñaari téeméer ak juróom fukki junni alikeñ mboolem koppar yi yépp noo ngi ko def ci gafak dencu bu ñeent fukki junni ak ñaar fukk ak ñaar dara ñeent fukk ak juróom-ñett nu duppee ko ndimbal li jëm ci siiwal ndefar yu ndaw yeek yu digg yi ñu ubbi ko ca gafa gu magga ci xamleek ëttub càmbar goog gafay réew mi ci ndimbalu Covid bi ak saytukat yu gafak denc booba lañu fal ci sos dara ñetti téeméer ak fukk ak juróomi PMI CAB bu fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum ñaari ju nekk fukk ak juróom-ñett ci lu duggul ci ëttub càmbar goog ga fay réew mi ay ndawu jëwriñu suqaliku ndefar yi falu saytukat bu gafak denc booba ñoo ngi ko def ci ànduk mbooleem waa jëwriñu ko paral toppaatuk gafak denc bi ak gafak banque bi wane na ne fayuñu leen ci këyitu xaalis bu gafa gu mag ga du ci këyitu xaalis bu banque ci topp jëm ci dëggal payuku ñi defar alikeñ yi njaatige lu jëwriñu ko suqaliku ndefar yi joxe ay këyit yuy wane joxu koppar dëggal na it ginnaaw yittewoo ay alikeñ yu bari liggéeykat yi dañu doon laaj dog njëkk ngir tàmbalee ba noppi ñu fay leen ginnaaw bu ñu yónnee alikeñ yi
ñi topp atub càmbar gog ga fay réew mi teg nañu génne yu tegaloo ak ay pay ci xobet ci loolu jëwriñu ko suqaliku ko ndefar yi dañoo waroon a def lu gaaw moo tax ñu tànnoon a jàmmaarloog ay cëtëng yu bari moo tax nu waroon a génne ci lu gaaw ak yoon ay koppar amul génn luubal te lépp teg nañu ko ci yoonalu njënd ak njaay Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ji dàqu sant mbootaay yi dajale liggéeykat yi wérgu yaram yi dinañu dooraatuk selanglu gu ñeent fukk ak juróom-ñetti waxtu alxames ji di fukk ak juróomi fan jàpp ajuma suba fukk ak juróom benn fani décembre ci mbéeraay gi yépp nu ànd ci ak Serigne Mor Mbaye ci ay leeral. warabi fajukaay yi dinañu gàllankooru ba ci pàccum cëtëg mi yokk ci nag ak artu ñeeluk selenglu dinañu jébbale ci altine ji fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru décembre atum 2022 te bàyyiwunu genn xeetu ñaxtu ci li waral selenglu gi nag mbootaayug liggéeykat yi moo xam le ni daal ba ñu torloog pas ci fukki fan ci weeru mai atum 2022 ba léegi ñenn nit daal ñooy jiima yàq nekkin wi ci jamono jot nag mbootaay gaa ngi yëkkati selenglu ca njeexitu weeru octobre ñàkku mbëj dagg payor yi jëwriñu koom mi rawatina nag ndàmpaay yi loolu nag di tas yaakaar gi soqi ko ci waxtaan wi ñu séq ak jëwriñ gi ba am ci nag jéego yu am solo ba taxawal sax ñeenti wàngaas ngir jëmmaluk pas ba tey nag ci noonu mbootaay gi di woo njiitu jëwriñ gi daal ngir mu jokkale waxtaan wi ba ñu am saafara maanaam ñu jëmmal déggoo gi ba fay borop ñaar fukki tam ñareet yi asemi amee nag ak yamoo ci ndàmpaayu dëkkuwaay yi ci liggéeykatu wér-gi-yaram yépp bokk moomeel yi jàngu ne yi boole leen nag ci fonction publique yoonal ak dogal ma pas yi fonction publique ak liggéeykat yi ci bokk moomeel yi yeneen ponk yi nag ñu gaaral Amadou Ba jëm ci teewaayu jëwriñ yu fonction publique dëkkuwaay gox-goxaan ci waxtaan yi nga xam ni nag mooy ubbik jongantey ANDS ak xoolaat daal dayopp fajkat yi yokkuk njàppalek raglu yi ak nag ñi ñuy séddalee daal comme mi anc seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. Serigne Mor Mbaye Pape Alé Niang am na bàyyik néggandiku ci ay leeral nu ànd ak soxna Soukayna Gueye. saabalkat bi mën naa dellu këram léegi ginnaaw ñaari ayu bi ci kaso sunu déggee layookat bi Moussa Sarr kenn ci ñu ko doon xelal bàyyik néggandiku gi ko layookat tamit jébbaloon attekat bi nangu na ko layookat bi Sarr a ngi fësal mbégte mi mu ko xibaar bu neex bi jural layookat yi saabalkat yi xalaatu ñoo yam fii bëgg nañu wéyal xeex bi ngir ñu bàyyi seen client ñu ngi bàyyi xel ne ba ñu ko tegee loxo ci juróom-benni fan yi novembre ba léegi mbootaay yi ne ci réew mi ak ca bitim réew ngir aar ak yelleefi doomi aadama yi ak peexteeg caawal gi it ñoom ñëpp doon sàkk ñu bàyyi ko démb rek convention des jeunes reporters yée ngi ko doon layal ca kanamu jëwriñ yi yor lu jëm ci wàllu caabal Pape Alé Niang mi ñu téye woon ca kasob Sébikotane bi nekk ñu ngi ko fa yóbbu woon ci juróom-ñeenti fan novembre jiñ ko fesali xibaar yu mën a gàllankoor kaaraangeeg réew mi rawatina soobare si ak sàcc way ndere yu waruloon a génn ak fesali xibaar yuy tilimal deru càppeefu càmm gi ginnaaw lu bari xewee ci mbir mi mi ngi door a am bàyyik néggandiku waaye yoon a ngi wéy di ko teg bët mu nekkoon seen mbokk Soukayna Gueye ngir saabal. moom itam ci sangi saabal la bokk muy soxna Soukayna Gueye yaaram kumbal gi tëj na sàqum RTS ana lan moo tax mu tëj ko ginnaaw des médias ndoxalu ko lijjanti yu mag yi rawatina pàcc bi dajale kambal gu Sénégal dafa tëj sàqi caabal gu Sénégal di RTS bu nu déggee Dakar Post tomb comme dajale galak googu ci RTS tax na ñu génne lu toll ci ñett yu xos juróom-ñaari tam ñareet ci sunu koppar njiitu des médias bi nga xam ne ndoxalu ko galak gi la nguuru ko Macky Sall di jëfandikoo ngir faagaagal kippaango ko des médias tey kumbal gi tëj nañu sàqum RTS mi fekk ne ak mbootaayu ko njéeméeru ko Sénégal gi tasaare kaddu ak ngiska di RTS. saabal tomb kom yéene kaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen naam.
Serigne Dame Diop saa Touba nu wëyal xibaar yi ak li koy jeexal wax ci lu soxal mbiru Ami Ndiaye ñii bi la yokkatu jàmburu pir yi xam leen nañu dañoo waroon a dindi seen mbalaani kiiraay ba noppi door leen a diglu jàmbur yi ci ay leeral ñu ànd ceeg Serigne Abdoul Ahad Mbaye ba ñuy diglu ñaari jàmbur yi seen layookat bi di maître Amadou Fall àdduna ci jalgati gi ñu def ci kaw ñi muy layal bu la sukkandikoo ci moom client yi dañoo am mbalaanu kiiraay te fii ak dañut wëree su leen a topp wala ñuy amal lu ñu ci ñoom wala ñu leen di xañ seen perte ndax loolu dëppoowul ak jukki juróom benn fukk ak benn bu sartu ndey réew mi ak jukki juróom fukk ak ñett bu ngombulaan gi di li mu ci dolli muy xamle ba tey li jàmbur yi def bokkul ci njombe yi kon dañu ko war a jaarale ci yoon te mooy yóbbu ko ca ngombulaan ga ñu dindi seen mbalaani kiiraay ba noppi ñu door leen a déglu seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. Serigne Abdoul Ahad Mbaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax sa kàddu yooyu mooy buural xibaar yi digg bëccëg gi di jaajëfal mboolem yi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi ba mu yembu doore ko ca gëstukat ya ak bindkat ya ak toppkat yi ak dawalkat yi di jaajëfal soxna Nogaye Dieng mi nekkoon ci lootaade gi Serigne Dame Diop saa Touba ci xarale gi di jaajëfal mbooleem suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo ngi jàpp ci yaatal xibaar yi saabal tom net ba mënees ko jot ci biir réew mi ak biti réew noo ngi leen di sant leen jaajëfal ngeen safoo saabal tom net jërë ngeen jëf